بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy bindub juróom benn fukkeel bi ak juróom benn ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala mbokk yi bind yi day ku koy teewlu da nga yëg ne aw yoon la wu nit ki jaar waaye nag yoon wu wóor la woo xam ne moom boo ci jaaree te bàyyi yaa ngi yéeg rek di dem yaa ngi jëm nag ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala yaa ngi daw di course ci li nga xam ne moom la borom bi bëgg wax ne nañ ci course da nga yëg ne it ci jiitu nga topp ko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu ngeen gisee bind yi yépp dañuy gën a bari lu ñuy wax yonent bi nee na ñaare duñ ci faral sax di bari lu wax yi diw nee na ci borom xam-xam yi moo ne yi ñuy wax ni yépp yu ci bari ñoom seeni wax a ngi ci yoo xam ne manees nañ ko ci indi waaye lañ gën a jublu ci waxtaan wi moo di nit ki ciy dox yëg ni ki nekk ci kanamam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne li fépp fu muy teg tànkam rek da koy leer ne sang bu tedd ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digal mu teg foofa tànkam li muy def da ciy doon ku ci doxe xam-xam nga xam ne nekkul ne day fétal waaye xam-xam la ciy topp maanaam da ciy doon ko xam ne da ciy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon woowu nag day yoon wu gaaw ci dugal nit ki àjjana gis nga àjjana autoroute bu gaaw ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la koy tegtal kon bu la yàlla baaxee ba nga teg ko tànk nga xam ne dara doxul seen diggante muy dox jiitu nga topp ci moom yoon yu gaaw yi rek lay aw ndax yonent bi dafa bëgg ñépp dugg te bu yoon wi guddi rek ñi gaaw a yokkat dañuy yokkat te yonent bi dafa xir ci xeet wi xeetu xirin woo xam ne du amaat meneen mbindeef muy xiree noonu ci ñoom moo tax suñ borom bi taggee ko loolu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim nee na ab yonent di dikkal na leen boo xam ne ci yéen la bàyyi ko
lépp lu leen di jafe rek loolu dafay metti ci moom dafay diis ci moom waaye dafay xir ci yéen xiru yonent bi ci xeet wi loo gën a jàng sunna rek di ko gën a yëg maanaam yonent bi ak xiram ci xeet wi wallahi suñuy baay ak suñuy yaay sax xirewuñ ñoon ci ñun maanaam ni muy xiree ci nit ki baax ni muy xire ci nit ki dugg àjjana ak ni muy xire ci bu duggee àjjana muy gën a avancé ni muy xire ci nit ki doon xaritu yàlla ni muy xire ci nit ki am ngërëmal yàlla wallahi suñuy baay ak suñuy yaay amuñu ci ñun xir googu looloo tax nag képp ku yàlla defal tawfiq ba nga xam ne dangaa jóg ne danga bëgg a xaritoog yàlla dangaa jóg ne danga bëgg sóobu yoon woo xam ne da lay dugal nag ci ngërëmal yàlla yàlla defal la beneen tawfiq mooy nag nga bëgg koo awe nag ci fi ko yonent bi doon aw nga awe ko ci yoonu jàng xam lan la yonent bi doon wax lan la yonent bi doon def fan la ñuy tegtal ne nañ fa aw kooku mooy yàlla defal na la dëgg tawfiq ndaxte yonent bi dafa xir goo xam ne du nëbb dara te mbir mu ne dala cay wax nam gën a gaawe rek nam gën a baaxe ci yow rek na nga xam ne boo ko defee mooy tax mbir mi gën a gaaw te mooy tax mbir mi gën a sax mooy tax nga gën a gaaw a am mbëggeelu yàlla rek noonu la ko yonent bi waxe bu ko defee yow léegi lu ci sës mooy topp rek jëfe booy jëfe rek di dem moo tax ma ne jàng sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waxi yonent bi jàngaat ko kooku ma ne la yërmande borom bi la ci ab jaam ci ku ko yàlla may yonent bi xir gi mu am ci nit ñi ba nga xam ne lépp lu joxew yiw rek dana ko tegtale te du ci bàyyi dara ba tey ci buntu yi nga xam ne kii wut xaritoog borom bi na ciy góorgóorlu ndax tuyaaba yee ci nekk dafa bari mooy nga julli ba pare toog di xaaraat geneen julli maanaam julli ba pare toog di xaar geneen julli wala nga julli ba pare toog fa ab diir masalan nga julli tisbaar toog fa di xaaraale tàkkusaan wala nga julli tàkkusaan toog fay xaaraale timis wala nga julli timis toog fay xaaraale gee yu mel noonu wala nga julli ba pare daal toog fa ab diir bu xaw a yàgg wala ngay ñëw avant julli gi toog ab diir lu xaw a yàgg di xaar julli gi maanaam toog xaar julli rek toog xaar julli kooku yool bu rëy da cee nekk bokk na ca yool ba ca nekk moo di ne fii yaa ngi xaarug julli yaa ngi ci julli maanaam jamono bi nga toogee di xaar julli dañ lay bindal ne la yow jamono jooju yaa ngi julli xoolal nag koo xam ne masalan sa julli daa yàgg nga am ci waxtu kooku yenn tuyaaba ngay am ndaw bari ki toog di julli xaar julli ga nga xam ne toog na ca jàkk ja di xaar julli am na fa waxtu kon dañ koy bindal ne waxtu woo xam ne julli na ko am na fa ñaari waxtu dañ koy bindal ne ñaari waxtu yoo xam ne julli na ko te moo ne booba julliwul te daa toog waaye li ñuy bind ca kaye yi ñuy bind mooy dañ naan day julli loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci ay xadis bokk na ci xadis yooya moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne alqaa'idu ala salaati kalqaaniti wa yuktabu min almusallin min xiina yaxruju min baytihi hatta yarjaa ilay nee na ki nga xam ne dafa toog nga xam ne daa toog di xaar julli gi nee na moo ki taxaw di julli ñoo bokk àtte nee na dañ koy bind mu bokk ci ñiy julli ba ci waxtu wam génne ci këram ba keroog muy dellu si ci këram lépp dañuy bind ne moom mi ngi julli loolu ci ngëneelal borom bi tabaraka wa taala la bokk na ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa yazaalu ahadukum fi salaatin ma daamati salaatu taxbisuhu laa yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa as-salaa nee na kenn ci yéen fii julli gaa ngi koy téye nga xam ne moo tax mu toog ca jàkk ji rek na xam ne mi ngi ci julli fii daal ne julli doo nga teg ko tax mu toog ca jàkk ja di xaar fii mi ngi xaar lool rek nee na mi ngi ci julli te
te nee na malaayka yi moo waxaat ci beneen xadis ne malaayka yi dañ koy ñaanal naan yàlla yàlla nga ko jéggal yàlla nga ko yërëm yàlla nga ko jéggal yàlla nga ko yërëm li feek jugul ci place boobu mu toog di jullee li feek jugu fa wala mu tojle mooy mu génnee ngelawal kon feek yaa ngi toog ci place ba ngay jullee yàlla dalay jagleel ay malaayika yoo xam ne ñi ngi toog di la ñaanal te ñaanu malaaka ñëpp a xam ne day nangu ñaanu malaaka ñaan yu nangu la parce que malaaka yi ay jaamukatu yàlla la ñoo xam ne duñ mooy yàlla nee ne laa yaasuuna allaha ma amarahum ñoom duñ mooy yàlla ku mel noonu nag selle noonu baaxee noonu bu la ñaanalee day nangu te kii toog di xaar julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaayika yi dañ koy ñaanal naan allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu yàlla nga ko jéggal yàlla nga ko yërëm koo xam ne day yow malaaka day toog naan la yàlla nga ko jéggal yàlla nga ko yërëm lu mat waxtu lëm kooku kay xam nga ne yàlla dana la jéggal yàlla dana la yërëm subhanallah ndax nit ñi ñi ngi xam yi ngëneel ndax nit ñi ñi ngi bàyyi xel mbir yu rëy yi xoolal ki toog ci sàppe gi julli na ba pare toogaan di xaar geneen julli wala mu teel a ñëw di xaar julli gi daa di julli bëgg a julli toog di defi askaram wala muy jàng alquranam xoolal tuyaaba ji muy am moom mi ngi ci julli maanaam fii mi ngi fa toog mi ngi ci julli ñaareel ba mi ngi defi askaram wala mi ngi jàng alquranam wala mi ngi jàng xam-xam ñetteel ba mooy malaayka yaa ngi taxaw di ko ñaanal allahu akbar nit toog ndek ay malaayka ñu sawet di la ñaanal yow la ñuy ñaanal direct subhanallah te bu ca boolee toog ca sàppe gu njëkk ga foofu yin ay malaayka ya dafa am ay malaayka yoo xam ne dañuy ñaanal waa sàppe su njëkk boogu geneen ñaan la spécial nga boole ay malaayka yoo xam ne ñi ngi lay ñaanal ndax xaar gi ngay xaar julli ak yeneen malaayka yoo xam ne ñi ngi lay ñaanal ndax sàppe su njëkk si nga nekk waaye lii rëy na waay yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa masa yéex a julli si gee maanaam mu tardeel julli gee gi ba mu xaw a jëm ci xaaju guddi gi mu daal di ñëw daal di koy julli bi mu jullee ba pare mu jàkkaarloog saxaaba yi mu ne leen nit ña day julli nañ ngeen daal di nelaw yéen nag dañu leen nekk di julli fee dépp yéen a ngi koy xaar maam ñi julli nelaw moom julli nañ nelaw waaye yéen ñi toogoon nii di xaar julli gi yéen a ngi woon ci julli dépp ngeen toog fii di xaar julli gi kon dafa mel ne kon yéen ba waxtu gee duggee ngeen tàmbale woon julli gee ba tey xoolal jooju tuyaaba beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Amr dafa wax ne dañoo julli timis ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo doonoon imam bi moo daan jiite nee na biñ jullee timis ñay dellu daal di dellu ñi toog xaar gee gi toog xaar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dikk nee na bi muy dikk mi ngi gaaw lool ba ak nooyeem sax day xaw a mel ne luy kii noonu appaat noonu ci ku gaaw ni muy ñëwee mu ne leen bég leen seen boroom ubbi na ab buntu ci bunti asamaan yi di puugare woogu yéen ci malaayka yi naan xool leen sama jaam yi ñoom day julli nañ jullik farata ba pare toog di xaar geneen julli allahu akbar borom bi ubbi ab buntu ci buntu asamaan yi di puugare woo malaayka yi maanaam di wax malaayka yi naan leen xool leen sama jaam ya jaam yooyu lan lañ def ba yàlla bég ci ñoom googu bégeel ba tax muy puugare woo malaayka yi ci ñoom mooy dañoo julli ba pare biñ jullee demuñu de waaye ñu toogaat di xaar geneen julli looloo neex borom bi ba mu ubbi ab buntu bu asamaan di leen puugare woo malaayka yi yow mi bëgg xaritoog borom bi yow mi bëgg doon xaritu borom bi foo dégg ñu ne borom bi kontaan na bay puugare woo
malaayka yi ca ña def loola xamal ne loolu jëf ju rëy la ca yàlla. loolu bokk na ci fi mu rote mooy bisu arafa ca ñay aj yàlla day kontaan ci ñoom bay pogare woo ñoom ci malaayka yi ndiki noonu bokk na ci fi mu ko defee mooy ci ku julli ba pare toogaat di xaar julli. kon yu mel noonu yow mi bëgg xaritoog borom bi dee ko def sa kem kàttan te loolu lu yomb la. masalan diggante timis ak gee lu yomb la. yenn programme yi nga xam ne am nga ko masalan li nga war a jàng ci alquran sa askarul masa yooyu noonu programme waale ko ne bu ma julli timis ba pare laay toog def ko nga xam ne diggante boobu bala ñoo julli gee nga toog def ko fa jàng fa la nga fa war a jàng ci alquran maanaam ci bis bi wala dara wala nga jagleel ko jàng sa ñaani ngoon gi loolu bala ngaa pare ñaare ñu nodd nga daal di julli dellu sa kër. loolu noonu nag lu jara dekkal la ci jàkka yi mooy julli ba pare di xaaraat geneen julli wala di teel a julli si lu xam-xam gën a dekki rek nga gis loolu gën a dekki ndax nit ñi dañuy xam li ci nekk. waaye buñ demee ba jàkka yi moom daanaka nit ñi bala ñoo ñëw ñu nodd bay bëgg li xam te buñ naan salaamaaleykum rek ñu départaat génn nga xam ne daal jàkka yi daanaka ab diir bu ndaw la fa nit ñay nekk. loolu la muy wane mooy nit ña xam-xam ma ngay raarati. xam-xam moom fu mu raaratee rek ni nga koy xamee rek mooy nit ñi soree jàkka yi ci ñu koy xamee mooy bokk na ci mandarga yi gën a fés xam-xam buy néew rek nit ñi di génn jàkka yi dem seen yoon. kon nag na ci imaam yi gën a tas xam-xam na jàngalekat yi gën a jàngale ndax nit ñi gën a daw jëm ci yàlla. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. وعن المهالك فارجعي يا رب لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع يا نفس توبي وارجعي يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي